bu sa borom keur wacce lum la fekkle lu ne da nga wara jog bo jige may ko ndox mu naan bo pare dem tankal ko ndox mu sangu ba set nga tok waxtaan ak mom tajal ko lek muy lek ngay waxtaan ak mom bo xifu sa da nga wara jël sa kudun kam mom ngay ngay lek muy lek su ko defé xol bugu lek sax day lek mais sa borom keur bu wacce tay ji nga tok nga nek dama japp reer baangi non du lek ndax mën na ñam ben kudu sax genn ya nga yakkan dafa su fekk suuru day wutul lu mu lek bakkan jamm la bëgg tay jigen ñu bari seen jëkkeer ya ngi doxaan fekk na ñom ñoo leen may jot bobu mais goor boko mayul jot du doxani ben aspect bi nga ko xamé wala ben fem bi nga xam ci mom rek tout temps bo jakkal ak mom lool ngay gis bon lool tamit du yok sa mbeugël ak mom tay da ngay genn fi suba mu gis la ci benen facette bo xamanteni bu la bëggoon ben demb dalay bëgg ñaar tay wala bu la bëggoon fukk demb tay dalay bëgg ñaar fukk bon je pense que nak loolu ni mu waré ku jigen ci non la waré ku goor ci ah waye légui xalé légui dañu soxor dal tun yoy dé bu seeni borom keur ñëw ñi ngi xol lenen mais dañu am jot bo ci tank mom ndax xalé légui dañu soxor mag ñi dañ def waye xalé légui tamit ay dama la jox exemple rek mais passé na fofu sax date de mariage bi nga xamantene si ko také bu démé ba delsi nga xamni moy anniversaire mariage am mën nga ko ci parel ay affaire yo xamni bon génn fo xamni mom duko sax xalat wa bet ko génn fo xamanteni ni kat mom sax mën na fatani sax tay moy datu mariage am nga dem defal ko ben surprise bo xamanteni su ko gisé bon dina am leneen lu mu defat ci mom dal lolou ci xétu jongé la jongé dafa baax ci jigen da ngay jongé ndax tay ji da ngay gis ko aw bo xamanteni du jongé nga tok ben dir ñu indi la ñaarel bo xamanteni day ñew jaaxal la nga bëgg jongé fekk na bobu jango won jongé bobu amatu sens jongé xam nga fan ngay jongé fi nga nekké sa kër yow do nga sa borom kër si ngay jongé su ko defé bu la keneen fekké du la jaaxal ni jigen wara jongé non la goor wara jongé wa parce que tay xam nga ñaka jongé man nimuko mëna misalé moy nit ku toy par exemple ko xamni dal xam lolu neexul nit ko xamanteni amu ben harmonie amu ben tiaj xam lolu franchement parler lolu wa lolu yi moy liral ma tal sa ciuray neex tak sa fer def sa niser bu baxna seri liral ma xam nga liral ma mom sunu mama ay ñew xamuñu ko won liral ma mi ngi so geen xam na ko ñun xalé ñoo ngi def kon baxna ak yeneen yo xam mënuma ka wax goor tamit da nga wara presentable da nga war di solo ba solo rafet lo xamanteni tay sa jabar su genné ci biti ci mbedd mi aussi du gis lu ko leneen lu ko motiver dal ci benen goor wa que gooram parfait na lolou defena pour man niko goor di beugé ci jigen jigen tamit non la koy beugé ci goor ah yi amon na bu ñëk am won yi ay sëru ndey deugar mo amon légui ne ko xalé wodo tun sëru de ñinzer bu baax lañuy def bayyi non oyofal li ci dess ma la wax li def ciuray tak sa fet ah bi moy ki sos kané xama sos kané mom am dara la sos kané dafa wex koko sosal ku ne ya boko sos ku ko bëggul lek sa da koy lek moy nak so ciuray sos kané koko talal ku ne du dem day tok bo déggé bul bousé boko déggé né ko pour do bousé dé da ngay dem ba dik bousé dem jikaat bo diké nak do bousé lool la tuddé bul bousé lool la